Assalamualaikum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bégee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné ngeen bës cloche notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi maanaam di ko aimé di bës ci baaraam bi pouce bi bu baax a baax dafay tax vidéo bi sori ba kenn ku nekk man cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager waaye tamit di ko commenter. di souhaiter mbokk yi nga xamante ñoom ñooy suñu ay followers suñu ay mbokk internautes nga xam ne dañuy bàyyi xel à chaque fois bu ñu dugalee ay vidéo ñu koy bàyyi xel di ko aimer di ko commenter waaye tamit di ko partager. ñu ngi leen di souhaiter une bonne et heureuse année 2025, que cette année soit une année de paix, de santé, de prospérité. di ñaanal le président Bassirou Diomaye Faye, son excellence, et son premier ministre Ousmane Sonko yàlla may leen kattan yàlla musal leen ci pexe noon yi nga xam ne dañoo taxaw bëgg ñu échec nga xam ne duñ man ci ñoom dara ba nga xam ne luñ digaale ak sénégalais yi dinañ ko mën a def. ñun nag dañoo fas yéene nekk ci chaîne bi di leen jàppale ngir l'intérêt du Sénégal. moo tax ñu leen di ñaan rek ngeen gën a yokk abonnement yi, gën di aimer, gën di partager. yéen a ngi koy def nag waaye su ngeen gënee abonné rek day tax chaîne bi day gën a am doole. su ngeen di gën di aimer dafay tax tamit chaîne bi day gën a am doole. su ko defee lu ñuy wax mu mën a sori tasaaroo ba ñëpp mën cee jot ngir jàppale projet Pastef bi nga xam ne Ousmane Sonko moo nekkoon ca kanam waaye Macky Sall ak ay pexeem yu bon ak seytaane yu mu àndal gàllankoor Ousmane Sonko ne ko doo fi nekkee candidat te teguñ ko ci dara lu dul ay kàcc ak ay fen àndoon ak seen ay journaliste ak seen ay juge ak seen procureur yi leen doon jàppale ci lu bon loolu. Sénégalais yi gis nit bëgg ko ne kii lañ bëgg tànn ko ñoom ñu taxaw am fit ba bëgg a dee ne Sénégalais yéen li ngeen bëgg loolu du fi am. waaye boobu fàtte nañ yàlla mooy borom fa'aalun limaa yurid. lépp loo xam ne bëgg na ko rek daf koy amal. innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. fa subhaanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. kon képp koo xam ne da ngay jéem di xeex nit wala nga naan da ngay gàllankoor nit daa fekk ne da ngaa fàtte yàlla rek. yàlla lépp lum namm kenn mënu ci dara. xam nga président Diomaye mi daaw ci heure bi ku ko waxoon na ko da ngay nekk président de la république def naa la non. moom Ousmane Sonko la jàppale pendant 10 ans pour fal ko. waxal na ko boppam ci 10 jours Ousmane Sonko ànd ak moom fal ko. yàlla loolu la namoon. kon nañ gën a delloo suñu xel ci yàlla gën a fonk doomu aadama yi bàyyi suñu amee doole naan dañ koy jaay ay nit wala nga naan da ngay xeex nit wala da ngay iñaane nit. fii nit noo war a mel di nga ko mel, loo war a am di nga ko am ala kulli alin. nit da ngay gëm yàlla doyloo yàlla wóolu yàlla ba pare ñu jéem a raxas suñu xol yi ba mu set jéem a bëggante. c'est très important. xol mooy lépp. yàlla nee na yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata allah bi xalbi salim. nee na àllaaxira bu ñu fa demee nee na doom ak alal du fa compter waaye lu fay compter mooy xol bu set, xol bu sell, xol bu rafet. ñii dañ leen a fal ngir ñu defar Sénégal. man nga mën a ànd ak ñoom nag ci façon bu ñuy defee politique wala seen programme mais nag da nga koy teg ci yoon. booy critiquer nga teg ko ci objectivité mais pas ci animosité. c'est très important parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar te toujours il faut respecter les Sénégalais. le choix des Sénégalais respecter ko bokk na ci gëm yàlla, bokk na ci nekk patriote. c'est très important. un vrai républicain, un vrai démocrate day respecter ndogalu peuple bi mooy la volonté populaire. su fekkee croyant nga tamit nga respecter la volonté divine. c'est très important. loolu dañ ko doon nuyoo rek ci at bu bees bi. waaye tey ñu ngi bëgg a waxtaanee mbiru Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye dafa am problème ak famille feu Ousmane Masseck Ndiaye depuis longtemps. dossier bi yàgg na justice waaye xam nga temps yi Macky Sall su fekkee jege nga leen yow doo am benn problème. bépp problème boo am justice ak bépp problème boo am boo reyee nit sax ñoom mën nañ fexe yow ba doo mës a am benn problème. am na ñu bokkoon ci moom ñu condamné te kenn tëju leen ba léegi parce que ñooñu dañ ko amaloon njëriñ di ko sagal Ousmane Sonko
di ko defal sale boulot moo tax ñooñu biñ demee justice ñu condamné leen tëj leen ferme sax seen peine ba léegi tëdduñ ko ku ci mel ni Madiambal Diagne. Ousmane Masseck Ndiaye ci ñu ko xamul ministre la woon ci gouvernement Abdoulaye Wade nekkoon ministre des transports des infrastructures am na yeneen poste ministériel tamit yu mu occupé il a occupé pas mal de postes ministériels au sein du gouvernement d'Abdoulaye Wade li mu mujjee nekk nag mooy président conseil économique et social temps yooyu noonu rek la tuddoon Macky Sall bi mu ñëwee moo ci yokk environnemental mais conseil économique et social la tuddoon moom nekkoon na président bi dafa ubbi woon benn télévision tuddee woon ko télé Saint-Louis ñu dem ba mu yàgg mu change tur ba tuddee ko LCS si je ne me trompe pas mooy la chaîne sénégalaise donc moom kon amoon na licence su téléem bay émettre léegi nag bi mu génnee àdduna njabootam gisanteeg Maïmouna Ndour Faye am ñu wax ne dañoo jaay licence bi Maïmouna Ndour Faye licence nag ci yoon nu muy doxee foofu ci Sénégal ci wàllu audiovisuel dañ ne kenn amul droit di ko jaay licence bi état bi daf la koy jox soo demee ba mën a too continuer da nga koy delloo état bi jox ko keneen koo xam ne mën na ko exploiter kon licence lu ñu lay jox la rek waaye nekkut loo xam ne yow yaa koy moom maanaam genre autorisation la rek boo xam ne dañ la koy jox pour ngay mën di émettre di liggéey boo demee ba liggéeyatoo nga delloo léegi nag am nañu wax ne matériel bi tamit dañ ko jaayale Maïmouna Ndour changé tur ba tuddee ko 7TV mu nekk ci benn groupe bu tudd 3M multimédia donc groupe bi nga xam ne nag ñoo ko jaay télévision bi ñuy tudd Gold Media Afrique bi nga xam ne feu Ousmane Masseck Ndiaye moom moo ko créé woon léegi Maïmouna Ndour waroon leen a fay 89 millions ñi yéeg a ko wàcc di dem ci yoon di ñëw ñu condamné Maïmouna Ndour na ko da ngaa war a fay famille boobu 89 millions léegi nag fayul ñu dem ba finalement ñu war a procéder ci saisir matériel bi jaay ko pour fay ñële seen xaalis mbir mi noonu la demee parce que démb dañ ko dégg muy wax mu bëgg a jël affaire bi politiser ko ci ni muy waxee nag da doon junju mel ni nguur gu bees gi ñoom ñooy acharné wu ci kawam loolu amut Maïmouna amul dara lu muy peser lu mën a yàqal nguur gi dara su ko mënoon ku noonu ñii duñ falu ñu ko ëpp doole fuuf ñu ngi fi woon tey di xeex Ousmane Sonko suba ngoon guddi bëccëg te terewul Ousmane Sonko benn joxoñam boobu moo fal le président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw yàlla ak le peuple sénégalais Macky Sall moo ko ëppoon doole fuuf moom Maïmouna Ndour Faye justice Macky Sall bi ñoo ko ëppoon doole fuuf ñoom Abdou Karim Diop ak Mamadou Seck ak Ibrahima Bakhoum ak Amadou Diouf ak ñoom Issa Ndiaye ak arsenal juridique bu mu amoon xawma arsenal judiciaire defe naa ne ñooñu ñoo ëpp doole fuuf Maïmouna Ndour Faye Maïmouna Ndour Faye c'est le cadet de nos soucis maanaam ku tuuti la pour yëngal nguur gi kon nguur gi amuñ jotam banaan dañ koy jéem a xeex moom nag toogoon na fi temps yi naan Ousmane Sonko da nga boo foogee dañ laa ragal ak xañ na boobu xam na ne lii moo doon waaj a ñëw ci kawam mu bëgg ko jiiñ Ousmane Sonko ci affaire impôt yi ba léegi ci lañ am ak Ousmane Sonko problème impôt yooyu rek moo tax ngeen am ak nguur gu bees gi problème te wax dëgg yàlla Macky Sall moo leen tooñ parce que Macky Sall moo leen defal loo xamante ni amu ci droit moo leen dajale ci palais ba yéen ñi nga xam ne yéen ay journaliste am di ko doon defal sale boulot xëy na récompense leen doon defal na leen daf leen defal exonération fiscale te loolu amu ci droit loolu buñ ko doon def assemblée nationale moo koy def te dafa am ay conditions yu ñu koy defee donc bi gars yi faloo nag ñëw na leen fay leen c'est vrai que da ngeen a war a fay fii kenn du fi nekk yore entreprise ba pare di bañ a fay impôt nag mën nga ko négocier xool noo koy fay moratoire wala dara
waaye daal ak nu manti demee daal réew ku ci nekk da nga war a wàccoo ak yoon di fay sa ay impôt def sa ay déclaration voilà donc c'est très important te man li ma jaaxal depuis le départ de Macky Sall ci la yenn groupe de presse di am problème quoi voilà loolu mooy wane ne Macky Sall il faisait la promotion de la médiocrité quoi xam nga tey jii boo jëlee ay E-Media nga xam ne moo fi doon xëccoog RTS ay droit de diffusion yoo xamante ni match la coupe du monde si je ne me trompe pas te match yooyu ñoom xam nañ ne dafa cher xam nga doon ko xëccoo ak RTS tey mu am problème mu fay ay employés yore leen arriéré de salaire 6 mois nga gis Mamadou Ibra Kane bi nga xam ne moom moo jiitee patron de presse bokkut ak Mamadou Ibra Kane bu nekkoon RFM te nekk E-Media mais Mamadou Ibra Kane bi moomoon stade ak sunu làmb bi Macky Sall daanoo rek ci la tëj ñaari journal yëpp ne moom mënatu la fay quoi. nga gis ay patron de presse yu bari ñu am problème mu fay seen ay employés xam nga sëñ Saliou Gueye defoon na fa ay révélation ne Macky Sall daan na leen jox 50 millions par weer ñenn ñi ci ñoom pour ñu noppal ko su defee ay ñaawteefam ñu nëbbal ko da ngeen daan gis événement yi buy dëkk bi di tàkk au lieu que ñu wane ko ñu ne duñ ko wane di teg ay musique ñi di teg ay Mickey di divertir Sénégalais yi di leen wan ne dara xewut ci réew mi jàmm fi am xam nga loolu complicité boobu noonu ñu amoon ak Macky Sall di def seen ay ñaawteef loolu moo commencé di këpp seen kaw réew mi ñi ëpp tey li am nii tey loolu moo leen gënal maanaam changement lañ bëggoon te ñoom ñoo ko defal seen bopp ah yéen nag yi nga xam ne yéen a àndoon ak système bi yéen vous êtes minoritaire xam nga moo tax nag il faut ngeen am ay difficulté parce que li fi amoon dafa yomboon trop quoi waaw te loolu mënta continuer réew mi il faut ñu redresser ko teg ko ci yoon te Diomaye ak Ousmane Sonko instant bi ci loolu lañ nekk ndax loolu moo tax ñu fal leen pour jubbanti réew mi teg ko ci yoon rang yi jub c'est très important loolu rek mooy jëmale réew kanam waaw jubal jubbanti ñoom ñoo am ak Ousmane Sonko problème mais Ousmane Sonko amut ak ñoom problème am na ci nag ñoo xam ne ci seen biir ay journaliste Macky Sall lañ woon di xeex Ousmane Sonko di yàq deram pour mu bañ a falu parce que mission boobu lañ amoon parce que téléem bi fa la daan toog di invité càmmiñam jooju ñu nekk fa di xàqataay di wax lu leen neex di fen Yérim Seck fenkat bu mag boobu naan ay lu yóbbu Sonko du fi bàyyi Jomaay yéen a ngi ànd ak nit koo xam ne tooñkat la Macky Sall di jaay doole tooñ Ousmane Sonko di ko jaay doole ci dooley état bi nga xam ne ñun ñoo ko dénk ñun Sénégalais yi mu fay leen ngeen toog ci télé yi di yàq der di fen di manquer Sénégalais yi de respect te yow Yérim Seck li ñu doon analyser dara amu ci ay fen kase la Maïmouna Ndour lu ko neex la daan wax toog na fii bi dossier Adji Sarr bi commencé naan Ousmane Sonko buñ ko bëggee jàpp dañ koy jàpp par force te dara du fi yëngatu Ousmane Sonko mooy la seule personne ci homme politique boo xam ne jàppam dafa taal Sénégal ba mënoon na dugal Sénégal ci guerre civile yàlla nag mooy xool ku ko neex mu may ko li ko neex zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim ngëneel yàlla mooy xool ku ko neex mu dénk ko donc nag Macky Sall jëloon na leen def leen bras armé contre Pastef ak Ousmane Sonko ngeen di wax lu leen neex ba bu ñu libéré sax otage politique yi mooy les détenus politiques toog nga fi yàgg Ismaïla Madior Fall yow may mun a nga ne dañoo libéré ay terroristes mooy bu ñu voté loi d'amnistie bi nga ciy opposé wu naan ay terroristes donc yéen ay tooñkat ngeen Macky Sall ngeen àndaloon muy tooñ ngeen koy faral ndax seen intérêt personnel muy tubb ci alalu réew mi di leen jox ñu jël ci ay xaalisu Prodac di leen ci jox ngeen di noos muy lor ay doomi aadama ay doomi sénégalais di leen rey di leen tëj jàpp Ousmane Sonko di acharné wu ci kawam te defu ko dara ngeen koy jàppale kon tey bul bi dafa tourné man amila salihan fali nafsihi wa man asafa alayha soo jëfee jëf ju rafet sa bopp nga ko def boo jëfee jëf ju ñaaw sa bopp nga ko def Macky Sall daf leen gëmloo woon na leen nguur gi du mos a jeex daf leen lu leen neex wax leen lu leen neex sa problème bi nga am ak waa kër Ousmane Masseck Ndiaye yii defe naa ne waroon nañ ko vidé bu yàgg waaye li nga jege woon Macky Sall jege ay nitam
loolu moo tax ñu dëggoon seen tànk ci dossier bi bloqué ko ba mënutoon a aboutir dossier bi nag boo ci tuddee politique di nga tooñ Ousmane Sonko tooñ Diomaye tooñ le ministre Aliou Sall xam naa ne nag temps yi enel nga ko ndax bi mu leen waxee kaa leen régulariser ba léegi da nga ko def ennemi ndax dossier bi bu doon politique tey Ousmane Masseck Ndiaye ñëpp xam nañ ne xaritu Macky Sall benn bakkan la woon ma nettali leen benn mbir tey ci Ousmane Masseck Ndiaye ak Macky Sall est-ce que xam ngeen Marième Faye bi ñu koy ñaani di ko ñaanali Macky Sall Ousmane Masseck Ndiaye bokkoon na fi ñu demoon ñaani ko doomi Macky Sall yi ñoom Amadou Sall Ibrahim ñoom ak doomi Ousmane Masseck Ndiaye ñooy ànd guddi ak bëccëg ay xarit lañ intime comme ni seen parents yi nekkee ay xarit kon defe naa ne su fekkoon mbiru politique la famille boobu Macky Sall lañ gën a jege que Ousmane Sonko man gëm naa ne amuñoo ak Ousmane Sonko benn relation ci lu ma jàpp man kon soo xalaatee ne Ousmane Sonko moo nekk seen ginnaaw rek yaa ngi tooñ boo bëggee politiser affaire bi tamit da nga bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak sénégalais yi waaye heureusement ba ñun ñu ngi fi lépp loo xamante ni da ngeen koy def ci wàllu manipulation dinañ ñëw expliquer sénégalais ba mu leer nañ joteewoo ak Ousmane Sonko dara joteewoo ak le ministre Aliou Sall dara Aliou Sall liggéeyam lay def lu ñu ko dénk daf koy matal ba mu mat sëkk Ousmane Sonko defe naa ne tëj 7TV wala Diomaye tëj ko loolu amul leen benn njëriñ bu ñu sañoon sénégalais yi dañuy am fu ñuy liggéeyee ñu yokk emploi waaye duñu wàññi ay emploi waaye nag réew mi dafa nekk réew moo xam ne réewu yoon la dañ ko bëgg a teg ci yoon mu bañ a am ay intervention képp koo xam ne teguwoo ci yoon ñu teg la ci yoon ak lu métti métti ak foo manti bokk boo bokkee Pastef ak boo nekkee mbokk Ousmane Sonko boo nekkee mbokk Diomaye bu la yoon daanee dañuy appliquer la loi ci sa kaw parce que loolu moom mooy état de droit li fi amoon ba Sénégal tàkk justice moo ko waral kon justice boobu nga xam ne ñoom ay victimes lañ ci ñoom buñ ñëwee dañ ko war a doxal réew pour mu am sécurité dafa war a am justice tegu ci yoon loolu c'est très important kon Maïmouna Ndour Faye bàyyil sa manipulation yi ñun jàmm rek lañ lay yéene tu es une femme battante jigéen nga boo xam ne ñafekat nga def nga stage Walfadjri jógee fa dem Canal Info bi mu tëjee nga xam ne Macky Sall dafa ñëw tëj ko di rëbb Vieux Aïdara pour jàpp ko tëj ko parce que dafa jàppoon ne prête-nom Karim Wade la jàpp na Karim Wade moom moomoon Canal Info am na ñu ko si doon tudd xaw ma nag moom la woon wala déet waaye Macky Sall daal moom moo tëj télé ba saisir matériel ya am na sax ñu doon wax ne matériel yow bi nga ubbee seen 7TV am na yuñ la ci joxoon loolu nag dama ko dégg rek mais wóoruma ñafekat nga bi nga jógee ko Canal Info dem nga 2S ñafe ba ubbi sa groupe de presse bopp AZ yow yaa ko moom donc su fekkee moyens yi nekkatu fi nangul rek ñu saisir sa bagage yi nga fay xaalisu jàmbur bu ñu ko fayee ba pare mais Web TV ñu ngi fi Seneweb Web TV la sans limite Web TV la Solution TV bu ñoom saa njóog Web TV la 313 ak ay Sunugal 24 bëri nañ nga def noonu continuer sa émission l'invité de MNF c'est une très belle émission waaw c'est l'émission la plus suivie ci sa chaîne bi donc ñii nga xam ne ñoom la yàlla teg ci bopp réew mi tey bu ñu sañoon benn entreprise du am problème mais entreprise da ngay tegu ci yoon parce que réew yoon mooy tax réew mi stable soo yorelee nit xaalis bu ngeen demee justice bu justice na fayal dégg naa ko nag muy waxu gendarmerie naan ay gendarme 75 gendarme ñoo fi 75 gendarme vraiment bëri nañ foofu mais gendarme yi moom dafa wax ne dañoo ñëwoon pour di ko intimider wuñ kenn ay huissiers ñoo ñëwoon di def constat foofu di def inventaire pour matériel bi mais pour plus de sécurité ñu ànd ak ay gendarme toujours noonu lay demee ça se passe toujours comme ça dans tous les pays parce que nit alal dafa sax ci xolam même boo tooñee mën nañ ñëw di saisir sa alal problème am fa ngeen gaañante mieux vaut ñu ànd ak gendarmerie wala police moo gën a wóor donc loolu rek la kon Sénégal ngeen xamee ko noonu xam ne Maïmouna Ndour Faye joteewul ak nguur gi dara
moom daal moo fi nekkoon xaritoog waa kër Macky Sall yi xaritoog mafia wu Macky Sall bi di leen invité ci télé bi ñuy saaga Ousmane Sonko di xaste ñu xam ne Ousmane Sonko dañ koy tooñ ñuy faral Macky Sall ci tooñam yooyu naan condamné nañ ko ay du nekk candidat yeeg ay Bassirou Diomaye Faye dañoo tas dissoudre parti baak te xam nañ ne parti bi dissolution bi jaarul yoon dañ leen a tooñ tëj leen kaso dissoudre seen parti donc yooyu yëpp ñoom ñu xam ko ba pare terewul ñu ngi doon ànd ak Macky Sall ci loolu di ko encouragé di toog di mbalagaate di foog ne Ousmane Sonko moom il est mort politiquement jeex na loolu lañ jàppoon biñ ko fi agressé gis nga seytaane yi ñëw opposition yi nga xam ne ni c'est des opposants en miniature tekkiwuñ dara mënuñoo sax gagner seen bureau de vote naa fekk am benn haine viscérale envers Ousmane Sonko gis nga leen dañoo ñëwoon sax naan Maïmouna Ndour Faye waa Pastef fi ñoo ko agressé ba ko jiñ waa Pastef te loolu yëpp ay manipulation la woon ak ay tappale ak ay sos ak ay fen xeex ngeen Pastef ba sonn mënu leen ci dara Pastef accédé na au pouvoir Pastef du fi nekk di fay wanteeg yéen mais nag li ngeen doon def ci temps yi Macky Sall di def lu leen neex te dara du leen ci fekk wala ngeen am problème ak justice ñu leen di protéger di jël ay coude di ko teg ci yenn dossiers yi loolu moo jeex ku fi tegu ci yoon doo am benn problème mais ku teguwul ci yoon nag dañuy bàyyi yoon def liggéeyam amul intervention amul dara gënu leen fi kenn ñi nga xamante ni yoon dafay tegu ci seen kaw waaw kon ngeen jàppee ko noonu sénégalais yi Maïmouna Ndour Faye joteewul ak waa kër Ousmane Sonko dara kon ngeen jàppee ko noonu sénégalais yi Maïmouna Ndour Faye joteewut ak nguur gi dara dafa bëgg a politiser affaire bi te famille Ousmane Masseck Ndiaye ñoom la joteel yàlla na ko yàlla yërëm Ousmane Masseck Ndiaye xaritu Macky Sall la woon voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah